أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk internet yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro bi leen di defal ci chaîne bi nga xam ne mooy Planté et Santé. ñu leen di indil ay tegtal yoo xam ne dafa jëm ci alquran ak garabu wolof yi. ñu leen di fàttali ne yeneen ci chaîne bi nga xam ne mooy Planté et Santé. képp koo xam ne yaa ngi door a dugg ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ci chaîne bi boo paree nga bës cloche de notification bi. ku ci am ay question tamit mën na ko laajte ci commentaire yi, incha allah danañ ko ci indil ay tontu. li tax nag ñi bëgg ngeen di abonné wu ci chaîne bi mooy yeneen di tegtal yi nga xam ne danañ koy faral di dugal, buñ ko dugalee mu tombeek sa soxla la woon nga mun koy faj te doo dem ci kenn mu xamal la ko, te doo ci fere sa xaalis, doo ci déplacé wu di ci perte sa temps. kon képp koo xam ne yaa ngi door a dugg ci chaîne bi na nga abonné wu nga bës di cloche de notification yi. te nag ñaari tegtal lañ leen di indil. ñaari tegtal yooyu benn bi njëkk bi dafay jëm ci wàllu shifaaw min kulli daa. shifaaw min kulli daa ila saam buñ ko waxee mooy mboolem xeetu feebar yi rek ba mu des dee. mboolem xeetu feebar yi, feebar bu nit feebar lii daf koy faj. waxuñ nag kuñ liggéey, mooy ku feebar lañ wax. nit ñi nag dañuy am parfois di jaxase bu ko dara dalee ñu ne liggéey la wala ñu ne feebar la te duñ xam ban la ci. maanaam képp koo xam ne daal yow leer na la kenn liggéeyut la, mais dangaa feebar bi yàgg ci yow, dem nga hôpital, def nga lu ne mënta wér, jënd nga ordonnance ba sonn, évacué nañ la, lu ne def nga ko, te mu wóor ne la yow loolu du liggéey, feebar la. soo defee lii incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla dana dimbale feebar boobu dana dëñ ci yow ba set wecc. ni ngay def nag mooy da ngay bind suratu taariqi, mooy wasamaa'i wa taariqi wa ma adraka ma taariqu an najmu saaqibu. saar bi ngay bind ba mu jeex, waaye boo koy bind aaya boo bind da ngay bind fa sa yekk fii ka humullaahu, loolu rek ngay bind fa sa yekk fii ka humullaahu. wasamaa'i wa taariq nga bind fa sa yekk fii ka humullaahu. wa ma adraka ma taariqu nga bind fa sa yekk fii ka humullaahu. an najmu saaqibu nga bind fa sa yekk fii ka humullaahu. noonu nga koy jàppee di ko bind ba saar bi jeex. boo paree nga teg ci qul huwallahu ahad. qul huwallahu ahadun moom tamit aaya boo bind da ngay bind qulillaahu yunjiikum minha wa min kulli karbin. boo bindee qul huwallahu ahad nga bind qulillaahu yunjiikum minha wa min kulli karbin. nga bind allahu samad nga bind qulillaahu yunjiikum minha wa min kulli karbin ba suratul ixlaas moom tamit mu jeex. nga def ko saafara. boo paree nga ut ndoxu zam-zam. boo wutee ndoxu zam-zam nga sotti ko ci saafara bi. chaque jour danga koy sangoo ba mu am juróom-ñaari fan. waaye bala nga sangu nag danga ciy naan ñetti guux. chaque jour bala ngaa sangu danga ciy naan ñetti guux. boo paree nga sangu ba mu mat juróom-ñaari fan. mboolem feebar boo xam ne fekk na ko ci yow, moo xam feebar lu mu mënta doon nag, dem nga hôpital def nga lu ne mënta wér, di soo ko defee ci kàttanu yàlla dana wér kéng ba mel dara mosulaa jot. su fekkee ne du liggéey nag, bu dee liggéey na nag leneen moo koy faj. boobu mooy premier tegtal bi ñu leen indil. ñaareelu tegtal bi mu ngi jëm ci wàllu të. képp koo xam ne dangaa bëgg a të nag buñ ko waxee mooy koo xam ne kenn mënalu la dara. suñu waxee nit ku kenn mënalu dara nag duut ci wàllu zahir, mais wàllu baatin moo tax ñuy wax. buñ nekk ku kenn mënalu dara mooy koo xam ne boo ko liggéeyee du ko jàpp, boo ko catoo du ko jàpp, boo ko njabaree du ko jàpp, boo ko fexelee fexe bi du egsi ci moom.
loolu la ñuy wax siru të mais du càggeen ju zahir nit mën na laa dóor nga gaañ, mën nga xeexe nit mu gaañ la, waaye bu ñuy wax siru të dañ koy wax par rapport ak wàllu liggéey. loolu moo tax ñu naan siru të nit koo xam ne kenn mënu laa liggéey ba jàpp la, kenn mënu laa catu, kenn mënu laa làmmeñu, kenn mënu laa njabar. ku ko def fu fekkee am nga chance dëgg mooy ne du la lor yow mi ko def. waaw loolu nag noo koy defee mooy dangay bind suuratu najmi wa najmi izaa hawaa maa dalla saaxibukum wa maa gawaa wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa waxyun yuuxaa allamahu shadiidul quwaa. moom danga koy bind aaya bu nekk nga bind wa in yakaadu allazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma samicu zikra wa yaquluuna innahu la majnuunun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiina. aaya boo bind rek nga bind wa in yakaadu ba mu jeex, boo paree nga def ko saafara boole ko xasu xay boo koy sangoo nag moom da ngay éeg fu kawe. bu fekkee am nga doj baax na, soo amul doj nga wut chaise, boo amul chaise nga wut, fekkee am ngeen terrasse nga yëg ci kaw terrasse bi nga sangoo ko fa moom tamit juróom-ñaari fan. incha allah képp koo xam ne jëme na liggéey ci yow du la mën a jàpp, te bu sàgganut ci moom ci boppam lay dellu. kon loolu mooy ñaari tegtal yi nga xam ne moom lañ leen doon indil tey. di leen fàttali rek na ngeen abonné ci chaîne bi, ndax ñu ngi préparé yeneen tegtal yoo xam ne yu am solo la jëm ci si yéen. asalaamaaleykum wa rahmatullah.